سميعا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamualeykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole baal di nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yëpp di nuyu kilifa diine yi waaye nag di nuyu kilifa aada yi di nuyu mboolem ku ñuy seetaan ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu waa Jama TV yëpp di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla sàmm wala yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla làq feexeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam télévision bi yàlla na ko yàlla yokk bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di leen présenter seen émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi seen mbokk oustaz Modou Fall Diaw Jamil di leen ko defal ànd koog waa kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd koog waa kër Cheikh Ibrahima ñoom ñi ngi jógee fële ca Yaraax ñu gën ci xam ki nga xamante ni mooy Baye Sow di suñu soppe waaye di suñu xarit ànd ko ki nga xamante ni mooy Baye Soulay ak soxna su tedd si soxna su baax si soxna si macha allah di ko ziar di nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp ak mboolem ku ñuy seetaan mboolem ku bëgg yonent bi nag ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ñaan Sénégal bi yàlla na ci yàlla def jàmm ñi ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñoo dawlu yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne caabi da leen fay te ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee bi jaay nabil Moustapha duy nuyu nag waa Yaraax gi nga xamante ni foofu lañ bàyyi ko di leen nuyu bu baax di leen ziar waaye di nuyu nag sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ko nuyu bu baax di ko ziar di ñaanal njabootu maam Seydi Jamil bi yëpp noonu la ñuy demee ba Tiwaawan nuyu ki nga xamante ni nag mooy xalifa bu tedd bi sëriñ Babacar Sy Mansour ak mbooleem xalifa généraux rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di sant waa Sénégal bu baax di leen gërëm di wax ne rek sunu émission bi ñu leen doon tàmmal chaque vendredi rek daanaka jot na ci waxtu bu baax bi waaye nag ci waxtu bi nga xamante ni moo gën te gën le kon bu ko defee rek dañuy nuyuwaat bu baax a baax sunu invité yi ñu gën ci ràññee ki nga xamante ni mooy Baye Sow salaamaaleykum Baye Sow ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين يا إمة الشيخ يخبر لنا بعاذ المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر ورضي الله عن صاحب ختمية مولانا شيخنا أحمد التيجاني رضي الله عنه وعن وارث سر ما مولانا شيخ إبراهيم Niass al-Kawlaxi ñu ngi sant yàlla di julli ci yenentam bu tedd bi dëgg la waaye di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewee fii ci Jama TV di ziar oustaz Modou Fall ci occasion bi nga xam ne may nañu ko dëgg la waaye di ziar sama xarit sama doomu ndey Baye Soulay dëgg la tuddukatu yàlla bu màgg ak suñu Zeyda bu rafet bi Zeyda Ndey Samb wallaay ndeysaan waaye di ziara daariya bi nga xam ne mooy axbaabu cheikh bu Yaraax est-ce que bi nga xam ne dañoo am événement boo xam ne incha allah bokk na lu gën a tax tey ñu teew ci jataay incha allah dinañ ci ñëw ci kanam waaye di ziara ki nga xam ne mooy buntu daariya bi cheikh Mousse Loum dëgg la ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko est-ce que di ziar cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass dëgg la mi nga xam ne moom moo nekk sëriñu Jama bi yëpp dëgg la leen ziara bu baax a baax ndeysaan di ziara képp ku ñu ràññee ci télé bi dëgg la suñuy famille ak suñuy lépp dëgg la waaye di ziara suñu xalifa Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass dëgg la ak imaamul akbar Cheikh Mahi Aline Cissé di ziar mboolem Medina Baye ak mboolem kilifa diine mboolem xalifa généraux yëpp ñu ngi leen di ziara di ziara suñu sëriñ Cheikh Moustapha Touré dëgg la di ziara suñu sëriñ suñu xarit suñu waaye dëgg-dëgg mi Cheikh Baye As Ndiaye international ak Jama bi yëpp xam naa ñu ngi ñuy suivre
di ziyaara di leen sant bu baax a baax di wax asalaamaaleykum beneen yoon wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Sow yow it ñi ngi lay fay nuyu bu baax di la sant bu baax di la gërëm di la dalal comme niñ la fi daan dalalee di ñaan yàlla rek bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko ci télévision bu mag bi di Jamaa TV noonu la ñuy nuyoo sa naataango waaye nag noonu la ñu nuyoo ki nga xamante ni moo suñu soppe suñu xarit moom ndeysaan macha allah bu taggee yonent bi mu neex macha allah kon bu ko defee Baye Souleye ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. ñu ngi lay fay. baada auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. dëgg la. alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. alhamdulilah bi ni'matihi tatimu salihat man ahalla al-munamati wal xususati waahidi al-fardi samadi allazi lam yastaxi saibatan wala waladan. dëgg la. baada asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. di jiital ci nuyoo bu Oustaz Modou Fall yow mi ñu may occasion bi ñu teew fii nii. beneen yoon. di la sant bu baax a baax ci occasion bu mel nii. di nuyu xalifa Medina Baye bi. dëgg la ziar bu baax Cheikh Mahi. ndeysaan. di nuyu Cheikh Abdourahmane bi nga xam ne moom mooy suñu njiitu daayira. dëgg la ndeysaan. di jàll di nuyu Cheikh Mousseloum. nga xam ne moom mooy mu xadamu daayira bi. dëgg la. di buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem waa daayira bi. di nuyu tamit particulièrement ki nga xam ne moom mooy suñu président daayira bi mooy Cheikh Ibrahima Ndom. dëgg la ndeysaan. nekk nit koo xam ne ku ñu sopp la ku ñu bëgg la. dëgg la ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax. moom ak ñoom Cheikh ñoom Cheikh Ali. ak ñoom Pape Abdou Habib lay ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. dëgg la ndeysaan. di leen bàyyi xel bu baax di nuyu bu baax a baax aussi sama soxna. maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax macha allah. dëgg la ndeysaan. salaamaaleykum wa rahmatullah. merci beaucoup aywa. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moom ñi ngi lay fay nuyoo bu baax yow tamit di la sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi nga teew ak ci ñëwin bi nga xam ne ñëw nga ko Jamaa TV fii nekk sa kër nekk sa télé nekk sa lépp ñu ngi nuyu nag mboolem ustaas bi ñuy seetaan waaye nag ñu ngi nuyu mboolem soppe bi ñuy seetaan macha allah. kon bu ko defee rek dañuy mën a dugg ci waxtaan bi xam naa waxtaan bi moom dañuy tàmbalee ci ki nga xamante ni mooy Baye Sow waaye balaa ñuy tàmbalee ci moom faw Baye Souleye nag moom yëkkatil ñu quelque am daax rek jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo bëggee yonent yàlla Muhammad waaye nag jagleel ko ñi nga xamante ni ñooy taalibe Cheikhuna Tijaani waaye jagleel ko ñi nga xamante ni nag ñoo koy waa kër waa maam Cheikh Ibrahima macha allah aywa Baye Souleye ñu ngi lay déglu. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه أواه ثم داو فاعتدى نفر بهديه وبوعيدا فعرئناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه الله طهره والله أرسله ولخلق طورا فما في رش شرواه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه قد صفى المصطفى من مصطفى والصفى ذا المصطفى وصفه من أجل قرباه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه والله أكرمه في يوم مولده ووهط نشأته وليل مصراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه والله أرسله لناس أجمعهم قد مرصالات ما أغلى وأغلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه طابت صريرته فقد شجاعته قد تمت صورته وتم معناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه جمت قوارقه راقت قلائقه والقلب
الخلق خالقه لولاه ما شاءه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه محمد سيد الكونين قروتنا وكل ما قد بدا فمن عطاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه هو الحبيب الذي أسرى حبيب به جبريل قادمه والخلق ناجاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه بانت عجائبه بانت غرائبه فتيبه شله وتي سراياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وتلك رفته وتلك منته وتلك هجرته وتي مطاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه يعلي بلا سبب يخطي بلا عجب يغفو بلا غضب فتي صجاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وتلك طيبته وتلك دمته وتلك طلعته وذا محياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وتلك مكته وتلك طيبته وتلك تلاوته وذاك جتواه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه برهام قادمه برهام بادمه فتى مدائها وتي خطاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وتي شفاعته وتي رسالته وتي فصاحته وتي شناياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وتي شجاعته وتي بصالته وتي كرامته وتي وصاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وكم من رب بشراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد ورق له بين لغياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محي الضلال الذي قد بان علياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد ورق برهام بغياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه محمد بهر الأكوان شيمته طابت أرومته وراق مبهاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه محمد العمدة محمد وذري أنا تفيليه وابني مسماه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه محمد أحمد الماحي وعاصرنا محمد عاقب أكرم بأسماه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه محمد بشر وليس كالبصر سر في حقيقي وربي طه ثماه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه صلى الإله عليه فهو صفته مسلما ما أهاج البال ذكراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه أي صل يا ربنا وسلم على محمد المصطفى ما طاب مغناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه أي وصل يا ربنا وسلم على معطي
العطايا بيمناه ويشراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد من برا قلبي وأصحاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد من شفى جسمي وأضناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد واحبلا مني تحياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مشواه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد واحبري عمري براياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد وصحاب ثم مولاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحتايا وأدناه وأعلاه قد شاب شوك النبي المصطفى أدمي فتصلن من بعد دموع دمي قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي طال البكاء وقد تبيد من غرم دمعي ولا عجب من طيب ذي الغرم قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي ولست أبكي على المعنى القرائد بل من فقد فاقد شكل النخبة الأممية قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي خير البرايا حبيب الله مركزنا والمساكين من عمر ومن عجم قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي جم الرماد عذيل الفصل ليس له هم سوى الله في الإعطاء والغرم قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي يا رب صلي على الهادي البشير المقفى مصطفى منتقى والكون في العدم قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي سلم عليه وقل لي ما أروم وروم قال عبد الذليل واصل القمم قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي واهدي المحب صراطا يستقيم به يا من دعج فلا للمصطفى قسمي قد شاب سوق نبي مصطفى أدمي فانتزلن من بعد دموع دمي macha allah Baye Souleye ci am ndaax yi am solo yi nga xamante ni moom nga yëgatee ko jagleel ko mboolem ku ñuy seetaan waaye di ko bëggalee mboolem ku sopp yonent bi waaye nag di ko bëggeel mboolem ku sopp Baye macha allah tey nag ñu war a waxtaanee ki nga xamante ni mooy Baye ak faydu tijaan bi macha allah loolu nag waxtaanee ko daanaka xajul ci plateau daanaka xajul ci journée daanaka xajul ci émission waaye nag luñ ci am rek dañ koy doyloo parce que góor yàlla bu tel ni moom moo mel ni moom boo ko waxtaanee mu neex boo ko wayee mu neex boo ko bindee mu neex yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla taas ñu ci barkeem ci barki Maulana Cheikh Ibrahim kon bu ko defee Baye Sow bëgg nañ tey xam ki ñuy waxtaanee mooy kan waaye bëgg nañ tey xam kan mooy Baye waaye bëgg nañ xam nag faydu tijaan bi macha allah alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li naqtadiya lawla an hadana allah ñu ngi julli ci Yonent bi beneen yoon dëgg la ndeysaan di sant yàlla beneen yoon di wax ne ki ñu war a waxtaanee mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wallaay ndeysaan dégg nga bu ñu yemoon ci waxu tandari bi nga xam ne dafa woy Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne qutbu tijaanati zaghir wa taajuha wa imaamuha wa jududuhu tijaanuha mu ne zu rutbatil hulya allati tanhattu an al aarifuuna walaw sama irfaanuha mu ne wa bihi shariatu qad tamat qad nasituha wa bihi xaqiqatu qad sama bunyaanuha tilkal huma lawlaahu aksara rasmuha bayna al wara wa tadaqtaqat arqaanuha tandari dafa woy Mawlana Cheikh Ibrahim benn chérif benn naar la naaru gànnaar woy Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko xutbu tijaanati zaghir mooy xutbu tijaan bu siiw bi mu ne ko wataajuha
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu ne ko yow baay yow yaay tengaado tarixa tijaan est-ce que mu ne ko wa imaamuha yow yaay imaamu tarixa bi mu wax ne ko dégg nga wa jududuhu tijaanuha say maam ak say baay ñoo nekkoon tengaado tarixa tijaan yamut foofu mu tagg Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko zurut batil xulyallati tan xattu mu ne ko mooy ki nga xam ne zurut batil xulyallati mooy borom xam-xam bu mag bi nga xam ne tan xattu dana wadd an hal aarifuuna ñi nga xam ne ñooy aarifuuna billahi walaw sama irfanuha donte seen xam-xam kawe na lool ci maarifatu billah mu yamul foofu mu ne ko wa bihi shariatu kat samat qad nasituha mu ne dëgg-dëgg siitu shariatu dégginu shariatu ci bàyyi la sax mu waxaat ne ko mu ne ko wa bihi xaqiqatu qad sama bunyaanuha mu ne ko dëgg-dëgg yow yaay dégg nga fondement yi dégg nga li nga xam ne mooy xaqiqatu mu ne ko xibtaahuma mu ne ko budul woon ak yow Mawlana Cheikh Ibrahim lawlaahu dégg nga ak sara rasmuha baynal waraaw te taqtaqat arqaanuha mu ne ñaari arqaan yi budul woon yow Mawlana Cheikh Ibrahim dana mbabb ndax dëgg-dëgg bu waxee ne Mawlana Cheikh Ibrahim mooy xutbu tijaani saxiir mooy xutbu bu siiw bi loolu damay wax ne am nañ ci li nga xam ne mooy dalil yu wér ndax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass boo xoolee àddina dañuy wax sëriñ bi nga xam ne c'est l'international sa dimension aujourd'hui c'est une dimension internationale Mawlana Cheikh Ibrahim ci li nga xam ne nag ndono googu mu am mooy li Cheikh Tidiane waxoon ne ci ifadatul ahmadiya Tayyib Sufyaani indi ko wax ne taxti faydatun ala ashaabi xata yadxula annaasa fi tariqatina afwajan taxti haadi lfaydatu wannaasu fi lgaayati ma yaqunuuna min aldiqi wa shiddati mu ne taxti dana ñëw li ñuy wax faydu mu ne mu ne taxti faydatun ana ashaabi ci sama benn sahaabi mu ne nag kooku bu ñëwee mu ne xataa yadxula naasa mu ne di nga gis mbooloo yi nit ñi fi tarixatina afwaajan di dugg suñu tarixa bi afwaajan yamut foofu mu ne taxti haazil faydatu wannaasu fi lgaayati maa yaqunuuna min al diqi wa shiddati mu ne kooku faydu boobu bu ñëwee dana fekk nit ñi nekk ci xat-xatu jamono mu ne nag dëgg-dëgg boo xoolee contexte bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass woote na ci fayda tijaaniya dafay tombeek la crise des années 30 c'est en 1930 que Mawlana Cheikh Ibrahima Niass proclama être le détenteur de la fayda tijaaniya te ba mu ko wootee da ngay gis ne crise des années 30 c'est entre les deux guerres la guerre 39-45 et la guerre 14-18 première et deuxième guerre soo xoolee ci contexte boobu ci la fayda tijaaniya def li ngay wax daal di juddu goo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tudd na Mawlana Cheikh Tidiane tudd na ko mus na toog ak ay taalibeem ne leen taalibe yi laaj ko ne ko yaa cheikh yi anta bi rahilin an daari dunia ayna al xalifa ñu ne ko yow cheikh yow sëriñ bi anta bi rahilin an daari dunia ayna al xalifa mu ne ko bës na toog duñ la gis yow Mawlana Cheikh Tidiane ana kan mooy sa xalifa kan nga ñuy tegtal Cheikh Tidiane na leen al xalifatu fi aqsa ardin wa aksa lawnin wa aksa bi zamanin yaati bi faydati ana jaka fi daxsha wallahi la yantafahu minna min bahri ali harazimi ila zahra sahibul faydati nga gis Mawlana Cheikh Tidiane wax na ko ne ko bu ko neexoon mu wax ne arab bu mel ni man moo may donn ci fayda bi bu ko neexoon mu wax su ma fi jógee sama doom moo may uutu ci faydu bi waaye saw doguñu la waaye pour nga leeralal ñi lay seetaan faydu lan mooy faydu d'accord faydu Tijaan d'accord pour ñi lay seetaan mën a xam parce que dañ koy dégg waa kër Cheikh Ibrahima di ko wax waa kër Baye di ko wax faydu Tijaan pour ñu lay seetaan xamuñu liy faydu dañuy dégg faydu te xamuñu ko lan mooy faydu d'accord faydu dafay junj bëbb maanaam bañ ko doon firi Oustaz Braham ba mu koy firi daf ne faydu mi ngi mel ni nga ubbi robinet root booy root ba robinet bi li ngay root mu fees dafay wal wala gaan googu nag di wal loolu mooy fayda tijaaniya mooy bëbb bi nga xam ne dëgg-dëgg Alaaji Abdoulaye dafay wax naan mbalka dëkk bi bu nag yi dëkk bi naan siwul mu ne di nga gis nag yi nga xam ne bawoo ko nañ fu sori danañ ñëw naan si faydu tijaaniya mooy l'abondance buñ ko mënee firi en français mooy dëgg-dëgg mayeb yàlla la goo xam ne dafay sotteeku mi ngi mel ni waxambaane goo xam ne dafa du sonn du tàyyi mi root ci teen goo xam ne du ŋàcc ba pare ak bag goo xam ne du dagg xam nga loolu du mës a taxaw à chaque fois ala kulli haalin day ñëw di wala gaan mi sottil jaamu yàlla yi nga xam ne mar nañ yàlla moo tax Cheikh Tidiane ba muy nga baal ma buñ la déggee loolu mooy bëgg yàlla waaye xam yàlla parce que yàlla suñu borom sax moo ko njëkk wax wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun binduma nit ñi ak jinne ñi lu dul ñu jaamu ma
te yàlla pour nga jaamu ko faw nga xam ko te macha allah Maulana Cheikh Ibrahima xamal nañu kan mooy yàlla bëgg bi nga xam ni daf ko bëgg waaye ci wekk bi nga xam ni daf ko wekk ci wéetal bi nga xamante ni daf ko wéetal ba ñoom taalibe yi boo leen gisee rek da nga yëg yàlla loolu noonu élégance boobu noonu ak maanaam pas-pas boobu lan moo leen ko may yéen taalibe yi ala kulli haalin loolu boo ko gisee rek damay wax ba léegi ne mission boobu nga xam ne moom mooy saaxibul fayda mission bu mu war a jàllale da ngay gis ne comme wax nga ma faydu ma wax leen ne la dëgg-dëgg li nit ñi namoon ci faydu li Cheikh Tidiane namoon ci faydu mooy sëriñ si mën a àggale dëgg jël seen taalibe yi dimbali leen ñu am fatxu billah dégg nga taalibe yi tamit sëriñ si nga xam ne topp nañ leen sëriñ si mun leen àggale ci yàlla xat-xat yooyu loolu la Thierno Assane firee dëgg-dëgg xat-xat bi Cheikh Tidiane doon junj moo tax nga gis Mawlana Cheikh Ibrahim daf ne tawaytu wa sahaltu tarixa ila al xaqi li kulli muridin waslil xaq bil xaqi tawaytu lem naa wa sahaltu yombal naa tarixa ila al xaqi yoon bi jëm ci yàlla li kulli muridin waslil xaq bil xaqi ku ci jàpp egg ca yàlla wallaahi te da ngay gis ne dëgg-dëgg yàlla wax na ne taarifuni qabla an taxbuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taxbuduni xam ma soog ma jaamu soo ma xamut mënoo ma jaamu moo tax boo gisee Cheikh Tidiane doon firi loolu Thierno Assane sax def ne al xilaafatu xilaafataani xilaafatu xalfin wa xilaafatu xalafin Thierno Assane dem dafa ñëw ci xilaafatu mu ne xilaafatu ñaari façon xilaafatu moo am xilaafatu comme ñu ko cosaan lu ñu tàmm di def maa fi mag baay sa baay génnaati na nga ne man maa lay utu waaye nag Thierno daf ne loolu sangab maanaam donnu sang la rek mu ne waaye nag xilaafatu xalafin mooy maqaama bu sëriñ bi doon dund ci yàlla man maa la fa utu kon tax nga gis ne Cheikh Tidiane dëgg-dëgg bu taxawee ne laa yasrabu waliyun wala yusxa illa min bahrina min ladun aadama li nafxa fi suur Cheikh Tidiane bu taxawee donn dégg nga alxatmul wilayatu muhammadin donn ko donn gu wér damay wax ne loolu dëgg-dëgg zalika fadlullahi yuuti man yashaau wallahu zul fadlul azim gëneelu yàlla la yàlla moo am di ko jox ku ko neex moo tax Cheikh Tidiane ñëw mboolem kii waliyu yàlla rek Cheikh Tidiane yaa ngi ci ndëggam moo tax Cheikh Tidiane ne qadama yaa aataani ala raqabatin kulli awliyahi lillahi min ladun aadama ila nafxa fi suur moo tax boo gisee Cheikh Tidiane ba mu ñëwee nag gis na yenent bi sallallahu alayhi wa sallama moom mooy itna xatmal anbiyaahi moom la ko bàyyi way faaqa qarsa al anbiyaahi Cheikh yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xatmu nubuwa képp koo xam ne yenent nga rek yow yaa ngi ci ronu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam itna xatmal anbiyaahi faqad صال الأنبياء إن قتم الأنبياء فقد صال الأنبياء dégg nga Mawlana Cheikh Ibrahim foofu di wax na yenent bi kawee na yenent yi ci xarafu yaa nga gis ne ci alquran yaa Moussa ñëw na yaa Daawda waaye doo dégg mukk yaa Muhammad ndax dëgg-dëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu nekk Habibullah ni mu gënalee ni ko yàlla bëggee woon ak ni ko yàlla jëlee teg ko ci dëgg moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallama dëgg yàlla defalul yàlla li tax yàlla def ko mu nekk sayyidil awwalina wal axirina dégg nga Mawlana Cheikh Tidiane tamit dégg nga defalul yàlla lu tax yàlla defal ko mu nekk dégg nga xatmul wilayatu muhammadin waaye loolu yëpp dafa nekk ci farlu ci ngëneel te yàlla moo yor ngëneel innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun yàlla moo yor ngëneelam di ko jox ku ko neex moo tax Baye Sow yàlla moo yor ngëneelam waaye di ko jox ku ko neex waaye nag jox na ci Cheikhuna Tidiane ba mu doy sëkk Cheikhuna Tidiane tamit ndeysaan jox ko ay taalibeem rawatina nag kenn ki nga xamante ni ñoom ñaar Cheikhuna Tidiane samedi ak dimanche la jour doxul ci neen mooy Maulana Cheikh Ibrahima moom li mu wax yonent yàlla Muhammad bëre na tey jii la nga xamante ni daanaka dama naan géej la boo ci doon xuus da ngay dem rek ba fi sa tànk yam wala nga dem rek ba fi sa mbagg yam du jeex saa bu ñu yeewoo dañuy gën a bëgg yonent bi saa bu ñu yeewoo dañuy gën a bëgg Cheikhuna Tidiane ngir ñan ku mel ni mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ku mel ni maam Cheikh Ibrahima moom mi nga xamante ni dafa bëgg yonent bi waaye bëgg yàlla ba yëg yàlla ba boo xoolee ay taalibeem rek yow da ngay yëg yàlla ñooñu nag yàlla nañu leen yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa nag macha allah ñi ngi ñuy topp ci YouTube bi macha allah daayira bi yëpp ñi ngi réagir ñi ngi gis kër yi waaye ñi ngi gis ñi nga xamante ne ñooy commenté mu nekk la nga xam ne lu neex la sedd suñu xol loolu parce que nag ñi fi andi ñoo ñu toll parce que ñun dañ koy wax suñu plateau bi duñ fi andi n'importe qui kuñ fi andi rek am nga cër ci yëf yi waaye am nga cër ci yàlla am cër ci yonent yàlla Muhammad waaye kër gi nga bokk tamit am ngeen fi cër yéen tamit ngeen ñëw doon njaboot ji nga xamante ni nag yéen a fi teew waaye teewal leen fi mu rafet loolu Baye Sow ñi ngi teewlu waxtaan bi yaa ngi waxtaan li nga xamante ne nag tey moom nga war a waxtaan di faydu Cheikhuna Tidiane bi faydu
wax nga ko mooy la nga xamante ni lu ëpp fees ba tuuru la wallaahi lu fees nag tuuru rek dafay rogalaan waaye bu rogalaanee rek ku ci jàpp rek jëm ca buumu yàlla bi parce que buumu yàlla bi moom mooy jàpp ci buum bu dëgër bi waaye jàpp mooy ci buum bu wóor bi ñi ngi leen di jox numéro bi nga xamante ni pour ñu bëgg a dugg ci émission bi di 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a bokk ci émission bi mën a taataan yiw waaye nag mën a waxtaan ak sunu invité yi nga xamante ni ci ay ñoo fi teew macha allah ci waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaan ak ñun mu rafet dugg suñu xol neex loolu macha allah képp kuy taalibe rek waaye képp kuy soppe rek yaa ngi bég yaa ngi am contentement macha allah yàlla nañu leen yàlla fayal. aywa bàyyi ñu wax continuer waxtaan bi macha allah boo gisee sànq yaa ngi may laaj faydu. waaye bàyyi soo demee ci kaashiful albaas. dëgg la dafa firi faydu. ndeysaan wal ikmatu fi zuhuril haadil fayda fi aza zamanil faasi. wa doqful imaani fi qulubi naas wa kasratul firaqi dallatil mudilla wa haazihil umma ummatul marhumatul fa ufidat alayhi alxaqaayiqi wal maarifi li mu ne li koy yarjion li asli fitratil dégg nga iman mu ne lan mooy faydu mu ne ikkimaay faydu mooy dafa ñëw fekk mu ne duful imaani fi qulubi naas mu ne ngëm yàlla dafa commencé wàññeeku ci nit ñi mu ne wa kasratul firaqil dallatil mudilla mu ne te kuréel yi réer di réeraate dafa bëri mu ne wa haadihi ummatul marhumatul mu ne umma bii di umma yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam umma bu yàlla yërëm la mu ne nag dëgg-dëgg umma boobu ummatul marhumatul wa ufidat alayhi alxaqaayiqi faydu boobu dafa ñëw ngir bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum aleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ziar bu baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee Allah Habib Lay maa ngi wootee Yaraax Habib Lay ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi dëgg la kay aywa ñu bàyyi la nga waxtaan ak invité yi Baye Sow ak Baye Soulay Baye Sow Baye waaw moo tax a dugg allo da ngay dégloo téléphone bi nga bàyyi télé bi non déglu ma téléphone bi kay waaw ñu ngi lay déglu waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Baye Sow dëgg la mu ngi lay fay ñu ngi lay ziar Habib ziar nañ la ñu lay ziar bu baax a baax a baax alhamdulilah ñu ngi kontaan ci émission bi dëgg la ndeysaan ñu ngi suivre émission bi macha allah kontaan nañu bu baax a baax dëgg la ndeysaan xam-xam bi am na solo wallaay ñun yéene suñu sax dëgg la ndeysaan comme ku ci mel ni Souleymane Baye Soulay maa lay nuyu di la ziare ñu lay fay bu baax a baax ñun yéene suñu zakir macha allah ndeysaan ñun yéen dañuy tiitaroo wallaay ndeysaan naa réccu wuñ ci taxoon bàyyi tànn leen ne yéen ay sikarkatu géej bi macha allah wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla loolu réccu wuñ ko macha allah xam-xam bi rafet na sikar si rafet na wallaay yàlla continuer waaw wax dëgg yàlla dëgg la ndeysaan en tout cas daal kontaan nañu baax a baax a baax ñoo la gën a kontaan Habib en tout cas daal lii yëpp li ko waral mooy suñu bés bi ñuy wàcc rek la incha allah dinañ ci ñëw sëñ Habib waaw wax dëgg yàlla te xam ne defuñ ko kenn ku dul bàññees wallaay ndeysaan wallaay pertoo leen de moom rek a tax ñu tànnal ko loolu amin macha allah dëgg la allo waaw allo ñu ngi lay dégg sëñ Habib ñu ngi lay déglu waaw macha allah bu baax dëgg la kay jërëjëf en tout cas daal kontaan nañu bu baax a baax jërëjëf ñoo la gën a kontaan waaw dëgg yàlla xaaral ma bàyyi sama yeneen nawle ñu dugg waaw waaw wax nga dëgg ndeysaan waaw am nañ ci ay kàddu yu rafet yu ñu ci war a andi dëgg la ndeysaan macha allah am na solo macha allah moom sëñ Habib mi ngi doon wootee fële ca Yaraax di wane kontaan di wane mbég di wax te macha allah li nga xamante ni tey moo ñu fi tax a daje macha allah xam naa après dinañ ci ñëw bu neexee àlla incha allah waaye waxtaan bi dafa neex lool bugguñu dagg sax Baye Sow ci li nga xamante ni daf koy waxtaan waaye tamit soppe yi tamit ci waxtaan bi lañ bokk ñoom foofu ñu dugg rek wane seen mbégte waaye wane seen cofeel ci ñi nga xamante ni tey ñoo fi teew fii ci Jama TV kon bu ko defee rek Baye Sow ñu bàyyi la nga continuer waxtaan parce que am na solo waaw nga gis ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass loolu la wax ne faydu boobu dégg nga dafa ñëw ngir indi li nga xam ne mooy alxaqaayiqi dëgg wal maarifi li koy yarjon li asli fitratil iman mooy delloo ngëm yàlla delloo nit ñi dëgg-dëgg seen cosaanu ngëm yàlla te seen cosaanu ngëm yàlla àndalu benn ijaab nit ñi xale bu juddoo rek da ngay gis ne du am benn ijaab ci yàlla waaye nag bu xasee juddu rek nga gis ne xëy na xale dafay judd ci ngëm yàlla
liir bu judd rek dafay judd ci ngëm yàlla xëy na mu judd ci famille boo xam ne gëmuñ yàlla mu màgg topp leen ci diina jooju waaye ala kulli haalin Baay def ne dafa faydu dafa ñëw ngir cuuxat loolu ngir dëgëral nit ñi seen gëm yàlla ngir xam nit ñi xamal nit ñi kan mooy seen borom tabaraka wa taala moo tax nga gis ne loolu moo nekkoon mission fayda moo tax Cheikh Tidiane sànq fi mënoon junju ba muy wax naan alxilaafatu fi aqsa ardin dana ñëw salaamaaleykum salaamaaleykum aywa xam naa dina ñëw alhamdulilah Cheikh Tidiane ba muy wax naan alxilaafatu mënoon na wax ne dégg nga sama doom ak nangam mais daf ne alxilaafatu sama xalifa fi aksa ardin dana ñëw ci réew mu sori mu ne ko fi aksa law nin dana ñëwee ci melo bu nëbb mu ne wa aksa bi zamanin dana ñëwee ci jamono ju metti jamono ju tar mu ne yaati bu ñëwee bi faydati dana indi fayda ana zaka fi darsha salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo waa allo salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi leen di woowee Yaraax rakku Souleymane Samb la. waaw yaa ngi ñuy woowee Yaraax rakku Souleymane Samb tur bi. Oumy Dione. Oumy Dione ñu ngi lay dalal bu baax a baax. delloo ziar. waaw ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax ndeysaan. suñu mag ji sama mag ji de moo tax ma woote jaral na ma lu nekk. wax nga dëgg ndeysaan moom jaral nañu lu nekk. boobu ba léegi bàyyiwuma. déedéet du la mës a bàyyi. yaayam man ak yaayam de moo ma yar mais boobu ba léegi mu ngi ma téye jàpp ma si loxo mel ni ku bokk ak man ndey ak wallaay ku baax yar na la. billaay. dëgg la ndeysaan. chaque jour mu nekk samay mbir rek. dëgg la ndeysaan. aw ma fayam yàlla laa koy bàyyi mu fayal ko ko. allahumma amiin waay. di ko ñaanal li mu bëgg. amiin. kontaan nañ. allahumma amiin waaw. ñu ngi lay dégg de. kontaan nañ bu baax a baax kooku moom sama rakk bu baax la moom macha allah. maa lay ziara di ziara sa rakk ji tamit bu baax ak famille bi yëpp. ñu ngi leen di ziara bu baax di kontaan bu baax ci dugub bi. allahumma amiin waay. nga paase fi di ñaanal Baye Souley tamit mu dem ba kii kay. Baye Sow. macha allah. doom ji. dëgg la ndeysaan. Maam Baye. Maam Baye. dëgg la ndeysaan. dañoo kontaan billaay suñuy wax ci moom dañuy kontaan. ba ndeysaan macha allah ñoo leen gën a kontaan. kontaan bu baax. jërëjëf. macha allah. jërëjëf ñoo leen gën a kontaan macha allah. moom ndeysaan mi ngi doon wootee fële ci Yaraax. nekk rakk ci yow waaye mi ngi yëgee mbégteem. di yëgle kontaanam bi mu xam ni am na ko. am ko tamit ci sa waajur di ñaan yàlla mottali yéene yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa Baye. alhamdulilah dégg nga Cheikh Tidiane ne mu ne dana ñëw ci jamono ju metti dëgg la nag bu ñëwee yaati bi faydati dana indi faydu ana jaka fi daxsha bu ñëwee nit ñi danañ gëlëm mu ne wallahi jamono jooju nag ñëw na wallahi mu ne wallahi laa yantafahu minna kenn dootul jëriñoo ci ñun jëriñoo gu mat nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum allo oui. salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. delloo ziar sëñ bi mu ngi leen di ziar di jox seen. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Kumba madame Lay. Kumba madame. Lay madame Lay soxna Kumba ñu ngi lay dalal bu baax ci émission bi. maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. nañ jox seen wàccuwaay dana kontaan bu mag. wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah. wallaay ndeysaan. di ziar suñu zakir yooyu fu si mel ni Baye Sow Baye Souley. dëgg la ndeysaan. Baye Souley sama xaritu bopp sama jëkkëru bopp. macha allah wallaay ndeysaan. kooku sama zakir la maa ko bëggee sama bopp. dëgg la ndeysaan. kontaan ñun trop macha allah. yowaat si ak suñu bés bi rek si wax rek. incha allah taxaw. ndax kontaan nañ lool Baye Souley moom amuñu fayam Baye Sow tamit même chose. wallaay ndeysaan. daayira yi neex na. fu kawe kawe. incha allah kontaan nañ si ñoom trop yàlla nañu yàlla defal jàmm. wallaay ñoo la gën a mbég ñoo la gën a kontaan. lépp luñ bëgg si fayru bi rek yàlla ko suñu borom. allahumma amiin ñu bokk lépp ci barke yonent bi. ci barke Baye mi nga xamante ni moo ñu boole. jërëjëf. yàlla defal leen jàmm sàmm leen. allahumma amiin. dem ba seen njaboot di ko. allahumma amiin waaye amiin. Baye Souley. amiin soxna Kumba madame Lay. kontaan naa trop. jërëjëf ñoo la gën a kontaan macha allah. merci beaucoup. jërëjëf kooku soxna Kumba la madame Lay doon wootee fële ca Yaraax. moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar
di ko ñaanal bu baax yal na yàlla dolli sutura bi waaye yal na yàlla dolli sat bi waaye yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barki Maulana Cheikh Ibrahim kon bu ko defee rek ñu bàyyiwaat bàyyi ci waxtaan wi parce que dafa mel ni waxtaan bi dafa neex lool ba gars yi ñi ngi réagir fu ne YouTube bi yàlla xam na ni ñi fi nekk ñëpp di ngi message mënuñu leen sax tontu waaye képp ku ci nekk rek ñi ngi lay sant bu baax di la béggee ñi ngi gis message yi partout dans le monde waaye nag macha allah ñi ngi leen di kontaanee bu baax ay woon ñu bàyyi la ci waxtaan bi waqaftu ala babil karim muhammadin وقف حزن القلب قران مغمديا لعل رسول الله ينهي شكايتي لمولاه إني نحى وقل ما صديا السلام عليكم السلام عليكم waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. yàlla gërëm. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi leen di woowee fii Dalifort. yaa ngi woowee Dalifort ana waa Dalifort. ñu ngi fi rek ci Malick Cissé lañ koy wax. Malick Sy. Malick Cissé. Malick Cissé. Malick Cissé. Zakir Cissé ngaar yi. maa ngi ziar. Zakir bu mag la. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. ah Cheikh Baye Sow ak Cheikh Souleymane. wallaay ndeysaan. Souleymane ñu ngi leen di ziar bu baax. dëgg la ndeysaan. Baye Sow ñu ngi leen di ziar bu baax. jërëjëf Malick ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi déglu waxtaan bi wax dëgg fa yàlla dundale na. dëgg yàlla bi macha allah jaar na yoon. dëgg la ndeysaan. ñu ngi leen di ndokkale bu baax a baax a baax. wallaay ndeysaan. di Baye Niass wax rek ci li mu ko waxee woon démb ci Baye man ak Baye Sow jotaay bu ñu doon def. Baye dafa ne rafatu liwaa addiini li zikri saarikan fa zikri wa wuddi kaana fil qalbi raasika. dëgg la. ekkati naa drapeau islam ekkatiwu ma ko dara nag lu dul baatu laa ilaaha illallah. te Baye nag amul dara lu dul tuddkati yàlla yi. dëgg la ndeysaan. waaw waaw tuddkati yàlla yëpp ay sang lañ kon yow ñu ngi lay gërëm yow moom di la sant ci tuddkati yàlla yi nga dalal. wallaay ndeysaan. wax dëgg fa yàlla ñoom moom wax dëgg fa yàlla tuddkati yàlla yu mag lañ. jàng nañ wax dëgg fa yàlla ñu ngi tudd yàlla ci tudd yu sell. dëgg la ndeysaan. waaw Baye Sow moom maag moom sama doom ndey la quoi. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. yàgg na trop ñooy ànd chaque jour wax dëgg yàlla fu ma tey rek maa ngi koy léegi rek di ko tooñ. wallaay ndeysaan. waaye pël la nag. ndeysaan. maay buuram nag xam nga séeréer. waaw ndeysaan. Souleymane macha allah. dëgg la. ku baax la ku yiw la soo gisee rek nga xam ne ku baax ku yiw la. wallaay ndeysaan. waaw ñu leen di ñaanal baax yàlla sàmm seen baat. allahumma amin. yàlla dëgëral leen ci barke bi salaa salaam. amin amin. lépp lu bàyyi di wax. wala ko dig ci tuddkati yàlla yi rek yàlla bu leen ci kenn ëppale ci cër yi. allahumma amin waay. macha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant Baye Sow ñu ngi ziar bu baax. amin amin jërëjëf. waaw ñu ngi kontaan de. waaw ñoo la gën a kontaan macha allah. maa ngi nii toog di déglu affaire bi. jërëjëf ñëpp a ngi koy teewlu macha allah. jërëjëf. mi ngi doon wootee fële ca Dalifort di nuyu waa Dalifort bu baax di leen béggee suñu soppee yi nga xam ne ñi ngi fa ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. macha allah. waaw bu ko defee rek xam naa dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni nag mooy Baye mu dugaat ak ñun ci waxtaan bi nga xamante ni nag moom moo waral jotaay bi tey macha allah. daanaka faw ñu jël ñu nekk ci ligne bi de mënta ñàkk salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo waaleykum salaam wa rahmatulah. tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Moussa Loum moo leen di woo. Cheikh Moussa sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit kii rek laa bëgg. waaye mosuma ko teg bët. wallaahi na azim. di ku baax. bëgg nañ la lool. wallaahi ndeysaan kii rek laa sopp. macha allah Cheikh Moussa ñu ngi lay dalal. marhaban ñoo ngi nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di la jox loxo. dëgg la ndeysaan. sama ñaari njaboot yooyu nga xam ne ñoom ñoo teew foofu. wallaahi ndeysaan. di leen may nopp di leen déglu. dëgg la ndeysaan. ndax su fekkee da nga yor njaboot. dëgg la. yàlla xiirtal leen ci lu neex yàlla lu neex yonent bi alayhi salaatu wasalaam. wallaahi ndeysaan. topp Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahim Niass.
est-ce que mu bokk ci buntu Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass mi nga xam ne boo leen fekkee ak ñoom da ngay yaakaar ne ay moromam lañu. wallaay ndeysaan. pour wan la ne. oyof yi nga xam ne moo nekk ci ñoom. ñoo ngi ko jëlee ci seen sëriñ Cheikh Abdourahmane Ibrahima Niass njabootu Mawlana si Ibrahima Niass yëpp. wallaay ndeysaan. bëgguma woon sax teel a dugg ndax Baye Sow fi mu tënk fi nga ko tënk mu nekk fa. wallaay. dafa nekk la nga xam ne yoon la. mu génnee ko ndax nit ñi xam kan mooy Mawlana si Ibrahima. wallaay ndeysaan. lan moo tax Baye ñëw ci àdduna. ci tax nag mu ñëw ci àdduna moom moo tax ñu mën ko yebal bàyyi ko foofu moom mu mën a wax. wallaay ndeysaan. mu yor nopp déglukat. dëgg la. boo yoree nag gën a waxkat da nga yor nopp déglukat. wallaay ndeysaan. kon kontaan nañ ci lool. wallaay ñoo la gën a kontaan. xam naa ne dañ duggoon rek pour nuyoo. dëgg la ndeysaan. suñu xel ak suñu xol yëpp a ngi foofu ci yéen. wallaay. di déglu nag. dëgg la. lu émission bi gën a dem incha allah dinañ duggaat ci biir. incha allah. ndax am na lu leen tax a ñëw foofu am na lu leen fa tax a toogee. wallaay ndeysaan ñu ngi ciy ñëw léegi sax. yàlla maye ba ñu yegg ci waxtu woowu ak foofu ba ñu commencé ci wax. dëgg la. incha allah danañ bu fekkee. dëgg la nangu na danañ duggaat. dëgg la wax li tax mbir moom mu am ak lan moo tax mu am ak lan moo tax ñu amal ko. wallaay ndeysaan. kon ñoo ngi may bàyyi Cheikh Souley. dëgg la. ñoom ñëpp ñoo ngi leen di may nopp pour ñu mën ñu wax moom Baye Sow. amiin yaa rabbi. ci foofu mu dugg damaa bëgg mu xuus ci lu bëri. wallaay dina ci xuus incha allah. laaj nga ko ci faydu bi. laaj nga ko kan mooy Baye Niass. te li nga koy laaj. taalibe yi lu bëri loolu lañu mooy seen kumpa. wallaay ndeysaan moom xamul moom mooy lan. wallaay kon ci nit di xuus ci géej googu. da nga koy bàyyi bu féey. dëgg la. féey boobu mu féey dana yóbbaale ñu bëri ndax xam nga li tax. Faatiya mooy yóbbu saar. wallaay. kon nag nañ ko bàyyi mu nekk bopp bi. wallaay saar la mu ànd ak ñoom biriwaale ñu. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. baax na jërëjëf ci kanam dinañ duggaat ci. jërëjëf Cheikh Mousse. ñi ngi kontaan bu baax. di bég bu baax ci moom dañ ko sopp rek. ngir yonti yàlla Muhammad. waaye ngir sopp ko rek ngir bàyyi. mu nekk nag kenn ci njaboot gi. waaye nekk kenn ci gox ba. ci ni melokaanam. ci ni ko yàlla bindee ak ci ni ko yàlla defee. ak ni ko yàlla defal. macha allah mu mënoon ci wane lu ne. waaye nag loo ñëw wan ko rek mu jaayale ko taalibe. ñun mosuñu ko teg bët waaye dañ koy dégg. ñu sopp ko rek. ngir bàyyi. moo tax nag suñu defee émission bu duggee rek. suñu mbégte dafay gën a yokk. suñu sac dafay gën a yokk. waaye nag suñu teraanga dafay gën a yokk. kon ñi ngi koy ñaanal yàlla bu baax. yàlla na ko yàlla sàmm bu baax. yàlla gën a guddal fanam. jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. moom dama koy wax moom Cheikh Mousse. moom mujjewul pousse bi mu réer. parce que fi nga xamante ni waajur yi tegoon nañ fa seen tànk. fi nga xamante ni kilifa yi tegoon nañ fa seen tànk. moom fa la teg tànkam macha allah. kon nag ñi ngi jëm ci li nga xamante ni nag mooy sunu bésu bopp. di bésu waa Yaraax. di bésu askan bi. waaye di bésu sénégalais yépp macha allah. képp kuy jullit rek. wala képp ka nga xam ne da nga naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sa bés na fekkee muccul li ñu dëgmal asamaan la kenn du ni sa borom puusal ma xool xam naa bàyyi di nga ci ñëw waaye boo ci ñëwee rek ñu xuus si insha allah ñu bàyyi la nga résumé li nga xamante ni moo des parce que waxtu bi la ñuy njëkkanteel nit ñu bëgg a dab macha allah après nag ñu dalal ki nga xamante ni nag mooy sunu soxna Yacina macha allah aywa xoolee Baye radiallahu anhu donc ci lu ñu tënk lépp ne mission am du lu dul sëriñ bi wax léegi Baye def ne wal ummatu xasdi fihima an asooqakum ila xadaratil bari rahimi ilahina mu ne sama mbébét ci xeetu yonent yàlla Muhammad mooy ma wommat leen jëma leen ci pay yàlla bi nga xam ne mooy baxru mooy rahim dégg nga wax ne dafa am mission boo xam ne raaytu rasulillahi nasta bi annani safirullahu fi lkahinati almuqalliso Baye def ne raaytu gis naa rasulillahi nasta mu yaxanal ma bi annani naka man Cheikh Ibrahim safirullahu man maay ambassadeur am fi lkahinati almuqalliso loolu nag jëfee na ko waxul wax rek waaye am na ay tegtal suñuy wax ci rexalaatam yi am na tukki boo xam ne tukkiwu ko Nigéria parce que ñu bëri Nigéria lañ xamee dëgg-dëgg ne Baye bëri na fa taalibe tukki na dem Tamal
mu war a wàcc tamal fa lay wax naan tiltu ila tamal wa qas tiltu ila tamal wa qasdi niltu diinal muhaymini wa yubli qadri jittu wa ma amkanani nuzulu min qasrati nnaasi walaw ululu fa sirtu fawran xifatan li yandi ka anna kulla al xalqi saari indi foofu lay wax naan maa ngi dem yamal ñu ne ko lu mel ni bàyyi looy uti yamal mu ne diinal muhaymini wa yubli qadri ngir liggéeyal diina yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jittu wa ma amkanani nuzulu min qasrati nnaasi foofu nag dafa am sew-sew parce que fi avion bi waroon wàcc tamal mbooloo mi fees na fees boo xam ne ba commandant de bord bi ne fii buñ fi wàccee rek ay nit danañ ay bakkan danañ génnaatina léegi ñiy laaj beneen issue ñu ne am na beneen wàccuwaay bu ñu mën a def bi yendi dëkk bu tudd yendi bàyyi ne fa tirtu fawran xifatan li yendi ka anna kullal xalqi saari indi mu ne ci saa si ñu naaw dem yendi wàcc waaye mu ne ba ñu wàccee yendi dafa am karamaat dafa am lu yéeme lu fa am bàyyi ne ka anna kullal xalqi saari indi maanaam dafa mel ni mbindeefi yàlla yëpp dañ fa teew korok ci yemal fa lay wax naan ayna baraham wama baraham te loolu mission la bi nga xam ne comme nu ma ko waxee léegi loolu moo nekk mission Cheikh Ibrahim wax ne alawtul bihaara zairati wa innani alawtul xura wal mutnabalha jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidi misala macha allah voilà ala kulli haalin xam naa macha allah ala kulli haal incha allah xam naa li des dañ koy bàyyi bala 28 ñu mën ko fa eggali macha allah Baye Sow ñu ngi jëm ci programme di jëm ci programme bi nga xam ne le 28 la macha allah di amee fële ca Yaraax yéen ngeen koy amal muy waa daayira sababu ahbaabu cheikh ñoom miin nañ leen ci géew yu mel noonu waaye miin nañ leen ci Yaraax ci taxawin bi nga xam ne dañ ko fa taxaw macha allah xam naa nag am na li nga xamante ni moom moo leen ci war ci wàllu waxtaan ci wàllu zikar ci wàllu nag xam ki nga xamante ni nag mooy Baye waaye xam ki nga xamante ni nag mooy faydu tijaan bi xam naa dañuy bàyyi sunu soxna su tedd ji macha allah soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. aleykum salaam. yaa Oustaz Modou Fall ñu ngi lay delloo ziar. dëgg la ndeysaan. bismillahi rahmaani rahim wa salaatu wa salaamu ala rasulillah. ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel. dëgg la ndeysaan nuyu tamit waa kër gi di waa Jama. Jama TV waaw Jama TV. ndax su ma juumalee bi mooy ñetti yoon suñu mbokk taalibe di fi ñëw. wallaay ndeysaan. kon daanaka nekkatuñ fi ay gan. déedéet ci kër gi lañ bokk. ci kër gi lañ bokk moo tax ngeen sañ fi lii. wallaay ñu ngi ndokkeel tamit suñu ñaari zakir yi nga xam ni. macha allah saa suñu xool su tooyee ci zikar rek ñoom ñoo ko waral. wallaay ndeysaan. ñu ngi nuyu tamit waa daayira Ahbaabu Cheikh. ñi nga xam ni ci seen yóbbante lañ fi ñëwee. dëgg la ndeysaan ñi beral nuyoo tamit Cheikh Moussa Doum nga xam ne mooy responsable moralu daayira Ahbaabu Cheikh bu Yaraax. dëgg la waaye tamit di nuyu bépp kilifa rek bu nekk benn daayira Ahbaabu Cheikh ndax bëgguñu lim suñu limee dañuy juum. dëgg la ñu ngi ziar tamit mbokk taalibe bàyyiwuñ kenn. dëgg la macha allah ñu ngi ziar mbokk taalibe yi waaye ñu ngi ziar waa daayira Ahbaabu Cheikh macha allah dekk fële ca commune de Hann Bel-Air seen responsable moral di Cheikh Mouché di suñu soppe waaye di suñu xarit yaakaar naa dégg nga sa zakir yi li nga xamante ni ñoom lañ fi def fii ci télévision bu mag bi di Jama TV ñoom nag télé bi dama koy wax seen télé la parce que saa buñ fi ñëwee rek affaire bi niveau bi dafa yéeg waaye nag lu waral loolu nag nekku taalibe bi ñu nekk taalibe li waral loolu nag mooy yar gi nga xam ni dañ koy am ak teggin gi nga xam ni dañ koy am ak ñëw bi nga xam ni dañ koy ñëw ci télé bi ak ñëwin bi macha allah programme bi le 28 la macha allah ñuy waxtaanee kan ci programme bi soxna si. waaw programme bi nag comme ni nga ko waxee léegi le 28 décembre la incha allah ñu ngi koy defee nag fële ca terrain Montagne 6. dëgg la bii moo nekk nag sunu 3e édition ñu koy taxawal. waaye nag ren dañ ko décentraliser. dëgg la tuxal ko ba Montagne. ñu def ko foofu parce que yàlla dogal na ni am nañ fa ay mbokku taaliba yoo xam ni. chaque jour que jeefe yaa ngi gis nit ñi ñu ngi bëgg a ñëw. pour ñëw di dugg si biir faydu bi. pour découvrir xam lan moo fi nekk. donc loolu moo tax ñu décentraliser ko yóbbu ko ba foofu. dëgg la pour wax ni rek képp koo xam ni rek bëgg na cee bokk rek. tàllal la suñuy loxo. pour nga ñëw am accès ci biir daayira bi. incha allah nekk membre officiel. man damay bokk ci daayira bi incha allah loolu dinañ ci sawar. voilà léegi programme boobu nag. comme ni ko gars yi waxee rek suñu ñaari zakir yi. ndeysaan ak ñeneen ñi nga xam ni amoon nañu yéen a ñëw waaye mënuñu woon ñëw. wallaay ñoom ñoo koy zikar bu soobee yàlla. parce que pays bi bëri na ay zakir. mais dara daakul nga am sa programme nga promouvoir ñi nga xam ne sa guddi
guddi àjjuma ñoom ngay gis. dëgg la donc li ñuy dem di uti ji zakir feneen. ndeysaan indi ji beneen personnalité mu ñuy zikkaral duñ ko def dañ ne suñu ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis sa guddi àjjuma. dëgg la ñoom la ñuy delloo njukkal. bàyyi leen nag programme bi ak ampleur bu mënti am ñoom ñu doxal ko. programme boobu nag ñu ngi ko paree ne ki nga xam ne mooy suñu papa tonton Assane. ndeysaan mu nekk mag si ñun nekk papa. dëgg la bañ ñëwee ci daara bi fii lañ ko fekk. ñu nekk ay mag yu responsable. ay mag yoo xam ne dañ ñëw jiital te sonaluñ ñu. wax fa dëgg yàlla ñu taxawu daara bi fépp. dëgg la ndeysaan muy moom muy président Ibrahima comme ni ko sànq Baye su lay waxee. muy ñoom Père Ali ñoom ñëpp daal macha allah. dëgg la ay jàmbaar lañ dëgg-dëgg. marraine bi nag mu ngi nekk tamit Zeyda Khady Sakho di yaay si ñun tamit di mag si ñun waaye tamit di mbokku taalibe. dëgg la ñoom tamit ñu nekk ay personnalité yoo xam ne yàgg nañ taxawu daara bi. dëgg la yàgg nañ xeex pour daara bi. yàgg nañ fexe pour daara bi jëm ci kanam. dëgg la ba tax na ku fi ñëw rek dañ lay accueillir à bras ouverts wan la yoon bi teeta la ba nga ñemee. dëgg la yow tamit nga mën a wëyal liggéey bi nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekkoon. dëgg la programme bi nag ci niñ ko tëddalee. bu 17h incha allah dinañ def mise en place. dëgg la ñu fas yéene accueillir invité yëpp yi nga xam ni teew nañ ci programme bi. bu 18h. mais nag waa Jama TV ñoom ñooy invité d'honneur. parce que ñoom programme bu ñu ñëwulee. du neex. waaye programme bi nga xamante ne nag ñëwuñu fa. dina am lu ci manqué. xam naa après da ngeen di gis DG incha allah. ñu waxtaan ci. ñu xool nan la ñuy jàppandalee mbir yi. pour ñëw mën fa teew. mën a jël yenn images yi. mën a jël li nga xamante ni nag mooy programme bi. parce que programme boobu bu ñu ko yombal. nekkul programme bu yomb. gis nga dafa am la nga xamante ni su soo ko wootee. bul am lenn loo ciy ragal. parce que ki tax nga koy woote la. parce que kooku mel na kenn ci pays bi. waaye mel na kenn ci jamono ji. moo tax buñ ci ragal te buñ ci dellu ginnaaw lu baax tànku kanam lay am du am mukk tànku ginnaaw lu baax nag moo mel noonu njëlbeen nga mën na sew waaye mujj ga day yaatu te ñun loolu lañ gis parce que xar kanam yi yow Baye Sow yow rek boo wootee war nañ mën a ñëw teew fa rawatina nag daayira bi nga xamante ne nag ñoo nekk foofu ci commune ba nekk ay jàmbaar am ay soxna yu tedd waaye am ay jigéen yu baax ñi nga xamante ni tey jii tey dañ koy wax jigéen ñooy ay al ummu madrasa ñoom ñooy école tey ñooñu bu ñu leen gisee ci yenn jotaay yi wala bu ñu leen gisee ci yenn kuréel yi ñun ndaw ñi dañuy sawar waaye ñun ñi nga xamante ñoo bëgg yonti yàlla Muhammad dañuy sawar parce que tey jii nit ki li nga nàmp loolu ngay taxamti ko macha allah butéel ba bu taxaw rek la mu def boo ko ibbee saañ ba loolu lay xeeñ te macha allah yéen ñu gis leen yéen soxna yi ngeen taxaw ak zakir yu baax yi nga xamante tamit dañoo taxaw sa guddi àjjuma ñun dañ leen di romb waaye ku ñëw yaraax guddi àjjuma rek da ngay yëg yàlla loolu nag buñ koy yëg grâce à yéen parce que fu ñu leen romb rek baatu laa ilaha illallah bi dafay jolli te loolu rek moo ñu fi bàyyi ci te loolu ci leen jëm ci lañ ñaan yàlla dund ci lañ ñaan yàlla màgget ci lañ ñaan yàlla dee te yàlla na yéex deseeg barke bi soxna si programme bi wax nga ko la 28 kenn dootu ko présenté fii ci Jama TV parce que ñun xam nañ ko parce que ñun ñi ngi gis démarche yi te am nañ ci yaakaar ci wàllu jigéen ñi am na lu leen ci war yéen jigéen ñi lan moo leen war ci programme waaw macha allah question boobu am na solo yaakaar naa ni àdduna même bu dul programme bi sax lépp lu waay di def rek jigéen wàllam da cee am solo wallaay ndeysaan man jigéen ñi laa àndal de man mii waxee rek man xale yi jigéen ñi laa àndal mi noonu donc comme ni nga ko waxee rek boobu ba tey wax dëgg yàlla ñoo ngi ci bàyyiwuñ dara ak góor ñi macha allah fépp fu ñu teg seen tànk rek xale jigéen ñu ngi fay jéem a teg seen tànk ñoom tamit voilà ñu ngi ci invitation yi ñu ngi ci préparatif yi wallaay ndeysaan ñu ngi ci tenue yi ak lekki yeeg lépp wax fa dëgg yàlla bàyyiwuñ dara ak góor ñi ñu nekk nag ay jàmbaar dëgg yoo xam ne li bàñes naan sama pays bi amul góor amul jigéen wallaay ndeysaan donc ñoom wax dëgg yàlla des suñu ginnaaw lépp lu ñu mën rek pour bés bi taaru ñu ngi koy def ñu ngi koy waxee tamit te dafay taaru sax incha allah yàlla baax na jigéen ñi li ñu woote ñoo ci gën la ci mën ci tamit Cheikh Baye kan mooy waxtaan programme bi macha allah xam naa sëriñ bi Cheikh Mousse incha allah moom mooy teewee moom mooy kilifa jotaay bi mooy kilifa jotaay bi mooy borom jotaay bi mooy responsable moral daara bi taalibe yëpp ci moom lañ nandee ci moom moo leen nandal moo leen jox wér di tijaan ñii moo leen soof tarbiya leen di góor gu baax di nitu yàlla di jaamukatu yàlla dëgg la ndeysaan loolu yaakaar naa yaraax ak mbokk taalibe yëpp xam nañ ko ci wetu Cheikh Abdourahman Ibrahima Niass ci ànd ak gi muy ànd ak moom di wane ànd ak taalibe ak sëriñ dëgg la parce que Baye jàngal nañu taalibe naka la war a mën a ànd ak sëriñ wa kun muhibban waamihan wallaay na nga bëgg sa sëriñ kem dayoo wallaay ndeysaan dégg nga ànd ak sëriñ bi ci yar ak teggin ci adab
dégg nga fa laysa lil muridi ghayru zal wali maa rasuli summa mawla ali ñeel na taalibe bi mu topp sëriñ bi yenente bi ak Cheikh Tidiane radiallahu anhu loolu la ñu Mawlana Cheikh Ibrahima jàngal wax ne laa taltafit li ghayrihi fi l alamin wa kun kama law kaana duna alamin mu ne taalibe bi dama mel ni addina sa sëriñ addina bi moom moo fi nekk mu ne taalibe bi bu amee xaal boobu ndax mbëggeelu ku ndaw ki ci ku mag ki yàlla bu la bëggee foofu dana jëriñ waaye nag taalibe bi bu bëggee jëriñu ci yàlla il faut mu bëgg sëriñam bëgg ko mbëggeel koo xam ne dina mën a am ay tëbb ay imdaadaat yoo xam ne dina jógee ci taalibe bi foofu mu bëgg sëriñam mbëggeel gi mu koy bëgg mooy mën a tax mu am ay tëbb ya nga xamante ni moom dañ koy xool di gis sëriñ bi parce que macha allah yéen bu ñu leen xoolee rek yow bàyyi sow su ma la xoolee rek damay gis monsieur waaye su ma la xoolee rek damay gis taalibe yi su ma la xoolee rek damay gis sëriñ bi macha allah ci yiw bi ci dal bi ak ci teey gi ak ci melokaan bi lan mooy secret bi nga xamante ni taalibe bàyyi balaa ñuy tàggatoo danga ñu koy wax ñoom boo leen xoolee rek da ngay gis Baye Niass lan mooy seen secret waaw loolu yëpp nag ci wirdu salaatul fatiha la ak ci bëgg lu Baye looy niru bu yàggee nga niru donc barki yonent bi walaay donc soo xoolee wax nañ ne nit ki bi qadri ma tuhibbu tanaalu imdaadahu maanaam nit ki ni nga bëggee rek mën ngay jotee sa sàkkuteef lu waral bëgg yàlla bi nag voilà bëgg yàlla gi ñu bëgg yàlla Baye daf ñu ko nàmpatal dafa dagg suñuy kiraay ba ñu jeex tàq ci yàlla moo tax ñun suñu lépp tudd yàlla la suñu lépp wér de salaatu xaara ñu jël kii mu nekk dernier auditeur bi macha allah salaamaaleykum allo sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi leen di delloo ziar bu wér tur bi ak foo ñuy woowee waaw Nani Barham la depuis la Belgique pardon Nani Barham depuis la Belgique Barham Belgique ana waa Belgique ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah ñu ngi kontaan bu baax di nuyu waa Belgique yëpp macha allah ñu ngi leen di fay bu baax di nuyu ñi si plateau dëgg la ndeysaan ziar di rafetlu émission nuyu aussi suñu seex boobu génn léegi muy seex monsieur macha allah di rafetlu dëgg la seex monsieur ndeysaan voilà woote bi nag leen rek ko waral mooy dañoo bokk loo xam ne ñun ñëpp ci lañ jëm muy suñu programme boobu nga xam ne wallaay ndeysaan suñu ñu ne ko léegi wax dëgg yàlla wallaay soxna si ndeysaan leeralal ñu ko xam ne ñun ñëpp réussir boobu rek lañ bëgg wallaay looloo ci am barke Maulana Cheikh Ibrahima donc ñoom xam nañ ne fu ñu teg seen tànk rek ñu ngi fa moom bàyyi waxoon rek bu yonent bi doxee ma dox bu taxawee ma taxaw wallaay ndeysaan ànd ak moom dox rek nañ xam ne bu ñu doxee ñu dox te bu ñu taxawee ñu taxaw loolu lay demee de incha allah donc ñoom lépp lu ñu nekk rek ñu ngi si di wax rek nañ ñu ñaanal yàlla rek yàlla defal ñu jàmm te sàmmal ñu suñu seex boobu wax dëgg yàlla incha allah rek incha allah moom yàlla ñu defal teraanga boo xam ne ci daayira bi ñu koy ñaan yàlla ko yàlla fulal yàlla yokk ko allahumma amiin ba nga xam ne voilà lépp loo xam ne mu koy séntu ci njaboot bi rek incha allah man balaa programme bi dinaa fa dem dénk ko micro incha allah xam naa dinaa contacter ñu dem laaj ko ci programme bi incha allah dinaa ko def bu nekk wallaay ndeysaan yëpp mag yi nga xam ne ñu ngi si ñu ñoom tonton Ali ñoom tonton Oumar dëgg la ndeysaan baawal kenn ñu ngi ziar ñëpp di wax daal sax kontaan nañ ci émission jërëjëf woon nañ duñu dugg ndax waaye suñu xol moo soog rek jërëjëf Barham jërëjëf donc ñu ngi leen di ziar ñun ñëpp wax dëgg yàlla jërëjëf Barham jërëjëf ñi ngi bég di kontaan bu baax a baax moom mi ngi doon wootee fële sa Belgique di wane mbégteem ak contentement bi nga xam ne am na ko ci émission bi waaye am na ko ci programme bi ñu jëm di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm incha allah le 28 lay doon ñu ngi ciy woo mbooleem dawaayir waaye ñu ngi ciy woo mbooleem ku bëgg yonent bi waaye ñu ngi ciy woo waa Jama TV ñu ngi ciy woo téléspectateur yu Jama TV yëpp le 28 incha allah ñu fekk ñu fële ca Yaraax ñu wax leen kan mooy Cheikhuna Tidiane waaye wax leen nag kan mooy Baye ak faydu Tidiane bi yàlla nañ ci yàlla yóbbu bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xam naa soxna si dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj parce que heure bi dafa jot ba noppi. macha allah. yow saa si ñu ngi leen di sant di leen gërëm. dëgg la ndeysaan. particulièrement nag waa Jama TV. dëgg la ndeysaan woon ci commencement ba rek. wallaay kër gi moom daanaka nekkatuñ fa ay gan. wallaay seen kër la mooy suñu troisième fois ñu fi compte rendu bi sax fii lañ koy defee incha allah incha allah. donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax. jërëjëf di ñaan yal na yàlla taxawu leen. jërëjëf télé bi yal na ko yàlla def télé ñuy dégg à l'international. allahumma amiin waay amiin waay ñu fekkee ko te tal ko. amiin incha allah yàlla bi buntu wërsëg yëpp. amiin amiin di wax rendez-vous bi comme niñ ko waxee rek ñu ngi ñaan tam yàlla may ñu fekkee ko te tal ko. amiin amiin incha allah ñu teewlu ko rek soobee yàlla. yaa ngi woo sa mbokku jigéen yi. ñu ngi leen di woo. ñoom ñëpp ah. waaw incha allah aywa
sëñ Baye ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj ñu tàggatoo. macha allah xam nga lii rek dafa rafet. dëgg la ay ndaw yoo xam ne daje leen ngir ni li ñuy def laylatul zikr. wallaay ndeysaan daje leen dañuy def tàndibeer. duñ ko def wala dañuy def soirée. duñ ko def parce que suñuy morom rek ñoo koy. jërëjëf aywa. ala kulli haalin. jërëjëf waaye lii dafa rafet. ala kulli haalin Baye def ne l'avenir de toute une nation repose sur sa jeunesse. jërëjëf mais de quelle jeunesse mu ne une jeunesse douée de caractère. wallaay ndeysaan jërëjëf. donc loolu rek mooy mission Cheikh Ibrahima Niass. jërëjëf dégg nga wax ne ne sànq sëriñ bi mi ngi koy wax. isa saara xayru naasi sirtu waraahu in xalla yow man fal masiru macha allah jërëjëf yenente laa topp bu doxee dox naa bu taxaw naa kon foofu la ñuy tëjee di ziara mboolem waa Sénégal jërëjëf di ziara mboolem Sénégal ak àddina jërëjëf aywa di ziar ñëpp di bëggee ñëpp macha allah di nuyu soxna Mama Ndiaye taalibe Baye di ko sant bu baax di ko gërëm di ko nuyu bu baax a baax di sant ñi ñi doon seetaan ñëpp ñu bëggoon dugg te dugg ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant suñu invité yi waaye di sant waa Yaraax gi nga xam ne ñoom lañ jóge di sant mboolem dawaayir mboolem ku bëgg yonent bi ñi ngi lay sant di la gërëm di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje vendredi bi di ñëw ci beneen émission ak ci yeneen jotaay nabi macha allah di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu المصطفى يا كل من سمع صلوا على